Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen a ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek ak pétition boo xamante ne rek ñu ngi ko commencé di lancer lañ ci jublu nag nekkul lenn rek dudul mandat d'arrêt international ci ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon président de la république di ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall mu nekk ab pétition boo xamante ne rek lañ ca nam muy dul lenn rek dul crime politique ak économie bi nga xamante ne rek kii di président ba woon di Macky Sall daal di woon na koy def waral rek ñuy sàkku ci moom nag ab mandat d'arrêt international boo xamante ne rek ci autorité yu yees yi nag lay jógee bu ko defee rek ñu doo procédure am daal di koy indi nag fi nga xamante ne moom mooy ci diwaan bu Sénégal jamono ji ñuy wax nag Sénégal daal dinay bind ci ay page yu ñuul ginnaaw bu ñu gisee ne rek politique gu kii di Macky Sall nag nekk na mbir moo xamante ne rek pour ñu bàyyi ko nag mu daal di jàll ndax nag xoxatal yi nga xamante ne rek doon na ko def ak ñàkk respecté bi nga xamante ne rek respecté woon na ko sénégalais ñàkk respecté bi nga xamante ne rek def na ko ñii di ay sénégalais te xam ne nag moom ci jëmi boo xam rek daal dinañ koy jox lépp dañoo jot rek ne kii di Macky Sall jamono ji nag ay loxoom dafa daal di fes dell ak deret waral rek ñuy sàkku nag ñu daal di koy teg ak mandat d'arrêt international ndax moom ci jëmmi boppam dafa taq rip ak deret looloo waral rek askanu Sénégal ci jëmmi boppam rek yàkkamti nag mu ñib si waat rek def jàkkaarloo ak yoon mbir mu nu mel nag moo nekk service boo xamante ne rek war nañ ko rendre ñi ñàkk seen bakkan ak ñi nga xamante ne rek xoxatal nañ leen ci biir nguur gi ginnaaw rek mbir mu nu mel ab pétition nag jot nañ ko ca lancé lu toll ci 4166 signature nag la ñu amagum waaye nombre signature yi nga xamante ne rek daal dina yéegagum ñu toll ci 4170 ba tey rek bu ñu sukkandikoo nag ci signalisation pétition boobu nag faaw ñu accepter rek lépp loo xamante ne rek ay lignes ñu war a bouger la jaarale ko nag ci ay données ak fin de gestion ak signature yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ak commentaire yi bu ko defee rek ñu mën a accepter bu ñu accepter action yu nu mel nag mu nekk en ligne bu boobaa rek dinañu mën a wéyal li nga xamante ne rek moom la ñu bëgg jaarale ko ci traitement yi ak ci droit sañ-sañ laata rek ñuy consulter politique ak confidentialité lépp a ngi door rek ci respecter li nga xamante ne moom mooy charte communauté réew mi ba tey rek comme nañ leen ko waxee woon rek ab mandat d'arrêt international daal la ñuy sàkku rek ci kii di Macky Sall ginnaaw bu ñu gisee ne rek ginnaawam dafa daal di lëndëm lool tilim lool waaye nag fees dell ak deret ndax moom ci jëmi boppam ay loxoom deret kese la di kàddu bi nga xamante ne ñenn ci Sénégal yi daal di nañ koy yëkkati jaa ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar